buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira ne wala aadiyaati man yàlla maa ngi gën ci naaru góor ya jàmbaar ya war ñii xelu ba seen biir yaa ngay maanaam yëngatu dabxan ak xub-xubi fal muuriyaati gëñ ñaa ca naaru góor ya nga xam ne ña ngay koccal seen maanaam weya ca doji mbéy ya xatxan ak koccal su ko defee fal muxiiraati gëñ ñaa ca naaru góor ya nga xam ne ña ngay lokki subhan ca waxtu suba wa fa asar na maanaam jiqi nañ bii ca place ba ñuy dawee naqaan pënd fa wasad na digguhu nañ bii ca pënd booba jamxan mbooloo ba ñu ñëw bëtt pënd ba lu may gëñ inal insaana naka xéeféer lakkanoo dun weddi haakoon la li rabbihi ñaal boromam wa innahu naka moom xéeféer boobu la shahidun aji seede la ala zalika ca weddi googa wa innahu naka moom yàlla la shahidun aji seede la ala zalika ca weddi ki xéeféer ba wa innahu naka moom xéeféer boobu la shadidun ku tar la li xubbil xayri ci bëgg xalal afala yaalamu ndax xamut isa buxsira ndem dekkileef na maa fil qubóori ñi nekk ci biir bàmmeel yi waxu si la feeñaleef maa fi sudur yi nekk ci dënn yi pas-pas yépp feeñ inna rabbahum naka seen borom bi maanaam yow mi sin bisab keroog la xabiru aji dañ kumpala bihim ca ñoom lépp ay feeñ dara dootul nëbbati kon lii la yàlla y gëñ ma ngay gëñ ca naaru góor yay daw ba nga dégg ay bur wi xub-xubi lay la déngatu seen biir ya léegi jël seen tànk ya dóor ko ca xeer ya étincelle génn ay jàmbaar war leen suba teel pënd ba jureeku hubbeeku su ko defee tamit ñi bëtt pënd ba maanaam songoog xéeféer ya ngir bëgg rek yëkkati raaya lislaam yàlla ngay gën ca loola ndax tamit action bu rafet la te kii jàmbaar rek ko man jàmbaar rek man lii allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga ci tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu ci envoyer message WhatsApp incha allahu rabbi di nga ci jot